Mais ndek yow do sama xarit suñu kër nak sa tank bu mu fa tégué
man mo amna fu legi tolle 5 heures do fi ñëwé ci bis bo changé wu bu tégat sa tank suñu kër li ngay bon ak sa kanam gu ñëmé mama garab bu ñu sutul dula may kër dé awa baxna yow suba ngay comprendre